bul di xaste, bul di bonal yoonu kenn, bul tilimal jëfi kenn, kon nga jubal yoonu Seydi Saadati. bokk na ci conseil yu précieux yi nga xam ne Oustaz Mouhamadou Sakhir Gaye yàlla yokk ay leeram dénk nañu ko. mooy conseil ba nga xam ne tey ñun ñëpp war nañ ko fàttaliku, di ko bàyyi xel, waaye itamit di ko dundee. ndax malheureusement dañu toll ci jamono ja nga xam ne day mel ni ñun ñëpp suñu yitte mooy diw lan lay def, tirer sa conclusion, diw lan lay wax daal di ko ca àtte, ba ñu yegg ba kenn ku sa nekk su ñun daanaka xaste ngay yendoo, wax lu ñaaw ngay yendoo, tey mel ni sax da nga sax yàkkamte nit ñi def lu bon ba nga commencé di si wax. te nag dund goo xamante ne sotteegul, lu nekk rek xaj na si. ñu ngi dégg Cheikh Libaas Ñaŋ di ñu wax naan ñoon xalaat naa samay jëf te xaw ma fan laay mujjee, mu ne bu yemmoo mu ñaaw muy coono. te ñun nag kenn ku sa nekk su ñun xamul fan lay mujjee, te kenn ku sa nekk su ñun kon avant ngay juger keneen ndax jëf ji muy jëf war nga laaj sa bopp ndax jëf jooju noonu yow doo ci deme ji ëllëg. ndax nag dinañu dégg alxuraan di ñu fàttali à chaque fois naan ñoon rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana, waaye tamit daan nañu dégg yeneen bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam di ñaan boromam naan kan yaa muqallibal qulub sabbit qalbi ala diinika, yow mi nga xam ne yaay ëlbati xol yi na nga saxal suñu xol si diine. kon da ngay gis automatiquement que ne nit ki donte sax yaa ngi jëf ay jëf yu baax, wóorul mukk ne jëf ju baax jooju noonu si la dee di fekk. ndax saa su nekk ñun ñooy wax naan xamuñu kañ la, xamuñu fan la, xamuñu naka la ñu dee di dikkale. kon à chaque instant rek war nga am ak tiitaange di xalaat sa bopp ba doo lijjanti sa morom. kon yow maa Ibrahima nga xam ne yaa ngi xas papa ndax jëf ju bon ju muy def, ndax wóor na ne yow ëllëg doo def ji jëf jooju wala sax nga raw sax nag papa si ak mbon ci ëllëg, dara wóoru la si. kon kenn ku sa nekk su ñun je me dis bien que ne war nga tal sa bopp ba doo tal xaste. am na sax léeg-léeg ñooy dégg classe maa Ibrahima naan diw de fi mu toll si ak mbonte du ma ko mas a def, wala diw de li mu wax nii du ma ko mas a wax. te nag ma lay fàttali conseil bi nga xam ne Lord Baelish doon na ko wax Sansa Stark ci série bi ñu naan Game of Thrones. dana ko woon a lot can happen between now and never. il peut arriver toute espèce de chose entre maintenant et jamais. mooy maa Ibrahima yow mi nga taxaw, yow mi taxaw instant bi nan du ma mës a def mukk nangam, mu ne la diggante bi ngay wax ak diggante mukk, mu ne diggante boobu lu nekk xaj na fi. sa diggante yow ak mukk bi ngay wax naan doo ko mës a def wala doo ko mës a wax, mu ne lu nekk xaj na fi. te nag en y pensant ki nga xam ne tey moom la ñuy xas par exemple ndax day naan sàngara, il y a 1 an de cela wala 2 ans de cela ku nekk woon addina dina doxi ji ba yow ngay ànd ak kuy naan sàngara, sàkkantuma la yow ngay naan sàngara, moom mën naa wat si yàlla ne loolu mën la nekk ndax xalaatu ko woon. amaana kiy def lu bon ba ñu koy xas, amaana ku ko waxoon il y a des années de cela que ne nangam di nga ko mës a defe ji du ko mës a gëm. waaye nag mbiri àddina ñëw na amaana ba moom mu daanu ci loolu. kon yow it instant bi ngay taxaw naan nangam doo ko mës a def, waaye na nga fàttala ko yàlla bàyyi ko xel, suuraale ko itam say mbir te xam ne moom suñu borom loo ko neex mën na kaa dugal si nit ki. neewu ma nag nit ki naan sàngara yàlla moo ko naan loo sàngara, déedéet, waaye njub gi nekk ci yow ba mën la musal si ñaawteef yooyu suñu borom moo koy def ci yow. te heure bu ko roccee ci yow amaana yu yaay gën a torox sax kooku noonu entre guillemets. kon li fi nekk mooy bu fekkee yaa ngi gis sa morom di def la nga xam ne lu ñaaw la, li ma yaakaar de sama xalaat bu gàtt mooy li nga war a njëkk a def mooy ñaan ñaari ñaan. bi si jiitu mooy na nga sant yàlla sax avant ngay ñaan, c'est le fait que nekkoo di jëf-jëf jooju. benn bi mooy nga ñaan sa boroom mu dimbali la ba doo mës a tàbbi si jëf ju bon jooju. ñaareelu ñaan bi mooy nga ñaan sa boroom, sa moroom moomu nga gis si ñaawteef boobu suñu boroom ba génn ko ci mbir moomu noonu. bu fekkee nag am na ay kàddu yu war a yëkkati, man pour man kàddu yi mooy nga dem laa biire sa moroom moomu, waxtaan ak moom ci ab yar,
waxtaan ak moom ci ay teggin waxtaan ak moom ci ak dal ngir la mu nekkee noonu nga fàttali ko donte xam na ne baaxul sax nga fàttali ko pour mu jóge si waaye gëwuma ne taxawaayu jullit bi mooy gis moroomam def la nga xam ne defawul mu toog di ko sa xas ba léeg-léeg sax day mel ni dañuy sentir mbégte si gis suñu moroom ci ay ñaawteef wala yu ne mel te jullit bi nag ab xolam dafa war a sell ba bu gisee moroomam muy def naka sudul noonu dafa war a ressentir gàcce mu mel ni moom moo nekk di ko def dafa war a ressentir kersa mu mel ni moom moo nekk di ko def ndax nag loolu la ñu yónneen bu tedd bi alayhi salaam jàngal danañu dëggi wéy gëm dafa war a bëggal moroomu wéy gëmam li nga xam ne bëggal na ko boppam moo tax kon gëwuma ne nit ki bu fekkee gis na moroomam muy def la nga xam ne ñaawteef la yaakaaruma ne war na ci am mbégte yaakaaruma war na ci am plaisir yaakaaruma ne war na ko sax xas itamit li ko war rek mooy fexe jéem a def de tout son possible pour moroomam li mu nekk di ko jëf moom si ñaawteef mu dellu si ginnaaw waaye nag malheureusement ñun moom à nous voir day mel ni sax dañu koy yàkkamti ba di ko partager ba di ko xas ba di ci wax lu ne li may faral di wax rek nit ki kenn du ko juger ndax amuñu les moyens qu'il faut pour juger ce n'est pas pour rien suñu borom ba diñu laaj ci téereem ba nañu alaysallahu bi ahkamil hakimin Allah n'est-il pas le plus sage des juges kon yàlla daf ñu fàttali foofu si sama dégg-dégg ni yow mi nga xam ne yaa ngi jóg pour juger sa morom amoo les moyens qu'il faut amoo capacité yi war pour nga mën a juger sa morom te yow mi koy juger sax fan ngay mujjee est-ce que tu es bien placé kon pour juger ko kon nit ki bu ñu demee sax bay def jugement par rapport ak moom bu ñu ko juger moom mais nañu juger action bi nga xam ne moom la def li yàlla tere bu ñu gisee nit di ko def nañ juger action bi action moo répréhensible waaye moom bu ñu ko juger rek tooñ ndax amaana bu paree sa action bu ba jéggal boromam yàlla jéggal na ko ba mu bàyyi ko yow nga ëlbati ko nag di ko juger loolu ba tey te nit ñi nag li ma waxoon rek dañuy évoluer constamment kon li nga koy juger ni amaana dépassé na ko sax bu yàgg yow nga continuer di ko juger lool yàlla na yàlla jubal ñu te jéggal ñu mboolem suñu tooñ tàggat suñu xol ba kenn ku sa nekk si ñun bañ a ameel moroomam ak wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin